Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. nee na li tax ma ne maa gën a jege doomu aadama bu mu xolam ngir yatalaqa yatalaqa dana daje al mutalaqiyaani ñaari way dajeña kii qaidun aji toog la anil yamini ci wàllu ndeyjooram lu mu def ci lu baax mu bindu kii qaidun aji toog la anil shimali ci côté càmmuñam lu mu def ci bàkkaar mu bindu ñaari malaaka yooyu laa ko booleel ñu ngi daje ci doomu aadama bi daje ci benn jëmm kii toogee ndeyjoor kii toogee càmmoñ kenn ku ne la ma ko sant mooy gannaaw ba mu majeure nekk muskàllaf lu mu def ci lu baax bind leen ko ko ndax dama ko koy fay lu mu def ci lu bon bind leen ko ko ndax bàkkaar la su ma ko koy jéggalul dama ko koy mbugal mu ngoog su borom ne maa yalfidu du tudd moom nit kooku min xawlin ci benn kaddu illa ladayhi lu dul ba nekk na fa moom dégg kaddu ga raqibun nee na malaaka mu di aji fuglu ay jëfam ak i waxam atidun kadi ku ñu xaroo ca loola kon ñaari baat yi sifa lanu ci ñaari malaaka yooyu malaaka mu ci nekk raqib nga ca lañu la sant muy kii ñu ne ko lu baax lu mu def bindal raqib la ca ba pare atid yàlla daf ko préparé ca loola bi maana dara du ko ci rëcc da ko ci préparé waaw gis nga sa téléphone bi loo ci enregistré rek moo ci ne loo ci dugalul nag nekku ci yàlla nag li mu def ci ñoom mooy yow nit ki mënoo leen rëcc loo def ci lu baax bind nañu ko loo def ci lu bon bind nañu kon kenn ku nekk ci ñoom ñaar raqib la kenn ku nekk ci ñoom ñaar itam atid nga raqib nga ca lañu la wax kon malaaka bi bind sa lu baax ku ñaw la ci ni muy fugloo say lu baax di ko bind malaaka bi bind sa lu bon ku ñaw la ci ni muy fugloo di ko gise say yu bon di ko bind dara du ko ci rëcc lu mu war a bind rek lay bind lu mu war a bind du ko bind ba pare atid dañ ko ca préparé am nag ñu ne raqib ak atid ñaari malaaka lanu raqib mooy kiy bind lu baax atid mooy kiy bind lu bon nee na wa jaat sakratul mawti bil xaqi dalika ma kunta minhu taxid nee na nit nag su fekkente ni weddi na yàlla weddi dekkal ba métti tuddee dikkal ko te mooy sukuraat xam nga olof day yàq sakra ñu ne sukuraat waaw muy sakaratul mawt moom la ñuy wax sukuraat kon baat bi ba léegi olof amu ko ndax olof moom mooy làkk boo xam ne dafa jël fu ne moo tax fu ne nii bu kenn foog ne olof xeet la olof ñëpp a ko bokk pël ba ca la bokk tukulóor ba ca la bokk séeréer ba ca la bokk joolaa ba ca la bokk ndax mu ëllëf la dañu composé làkk yu bari boole leen moo tax baat bu nekk ngi ci biir wolof arab nag bari na ci trop tabarakallahu mu ne wa jaat te dikk wala mu ne wa jaat bu fekkee dikk na sakratul mawti nee na mettitu dee te moo di sukuraat ndax lu doomu aadama di yëg ci mettit ci dundam sukuraatu ci gën a metti nee na dalika loolu nag dee googu maa mooy dee ga nga xam ne kunta nekkoon nga taxiidu di daw min wu ci moom léegi yow yaa ngi koy daw fu ñu la wax dee rek nga ne ko bàyyi leen waxtaanu dee man dee rek laa ragal fu ñu koy tuddee daal ma jóg dem dee googu ngay daw programme la bu ñëwee rek jeex na waaw su borom nee na weddi gi nee na jaru ko ndax bisi ngi ñëw nee na ay fan laa la may bu jeexee sakratul mawti dana ñëw te sakratul mawti boobu nga gënoon a ragal doon ko daw waaw qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum suñ borom nee na dee gi ngeen di daw da ngeen koy daw ba mbëkk ko waaw tabarakallah boog yéen silmaxa ngeen te dee moom moom mooy njàccaar gi moom xam na fi mu leen di kar moo tax waaja ba mu toogee yonent yàlla Suleymaan malakul mawti dugg si
di seet si Suleymaan mu tiit ragal malakul mawti tabarakallahu daa di daw nag dem Inde. bi mu demee Inde malakul mawti toog ba jëkki mu ne Suleymaan ana diw mi toogoon fii mu ne ko kii de ragal laa tax daw na dem Inde. mu ne jaaxaloon na ma ndax fa la war a jëlee bakkanam fa la war a deewee te maa ngi ko gis fii ci sa barab te fii waru fee dee kon moom ndeke fa ko malakul mawti wala jëlee ruuxam fa la dem toog di ko xaar ngoog. moo tax suñ borom ne wajaa bu fekkee ne dikk na sakratul mawti nee na sukuraatu dee bil xaqi te nee na loolu mooy dëgg goo xam ne bu xasee ñëw lu lëndëmoon ci yow leer. gis nga suñ borom ni muy waxee bil xaq maanaam nit ki buy dund lépp lëndëm ci moom mais bu demee ba toll ci sukuraat léppay leer ci moom. ci lay gisee ña doon def lu baax lañ leen di fay ña doon def lu bon lañ leen di fay ci lay gis ne ndeke àdduna du dara affaire yi commencé leer ci moom. moo tax suñ borom ne bil xaq waaw su ko defee lépp lu doon caaxaan dem na gisatu ko léegi dëgg rek la gis na ñay tedd ak taraanga ja ñu nekk te dara mayu leen ko lu dul nangoon a topp yonent yi ak nit ñu baax ñi ca lañ doon waaraate. moo tax suñ borom di ñu jàngal ne ki nga xamante ni mu ngi toll ci sukuraat leen rek lay bëgg yàlla delloowaat ko ruuxam ba mu mën a saraxe alalam ndax alal ji mu doon denc di ko rënk ndekki musibaam la waaw an yàlla ak a neexoon nga yéexe ma bu ko defee fa asaddaq ma mën a saraxe li des ci sama ak alal wa akun min as-salihin su ko defee ma bokk ci ñi yiw ñi. bu ko defee suñ borom ne zalika dee googu maa mooy dee nga xam ne kunte nekkoon nga taxidu di daw minhu ci moom. kooku mooy nit ki saawam bu njëkk mooy bis bi nga war a dee aajowul sax ngay xaar tukkik àdduna mais yow bis bi nga war a dee rek mooy sa tukkik àdduna bu njëkk waaye des na beneen tukkik àdduna boobu itam am na ñu fi fekk yàlla bu mu ñu fi fekk. nee na woon na fi bu fekkee ëffeef nañu fi suuri ca buftu ba ndax ñoom ñu ngi weddi ne dekki amul waaye ba tey mënuñu falang dee ndax dee ngi ci seen kanam bis bu ne mu am ñu mu jël te mënuñ ci dara kon ku sa ay ñëw bu ñëwee rek jeex na. waaw su fekkente ni itam ñu ngi naan àdduna ba léegi jeexagul àdduna itam dana xëy moom itam jeex tàkk ndax wanu fexe bu fekkee ëffef nañu fi suuri ca buftu ba dalika nee na bis boobu la yawmul waid mooy bisu tëkku ba ak rendez-vous ba mooy bis bi nga xam ne moom laa leen waxoon ne dina ñëw. su ko defee wa jaat daal di dikk kullu nafsin bépp bakkan yommi jëm si ci man nag maaha dana ànd ak bakkan boobu saayiqun nee na ku koy wommat nag di ko jaarale fa mu bëgg mu jaar fa bi maanaam malaaka moo xam ne yàlla ko yebal ne ko demal nga xoolal ma Mbay Njaay male la ma bëgg nag mooy nga yóbbul ma ko safara wala demal nga xoolal ma Mbay Njaay male la mu bëgg mooy nga yóbbul ma ko aljanna. kooku nag la mu lay digal dafay mel ni policier wala gendarme boo xam ne tabarakallahu procureur yebal na ko bu ñëw jël si sa kër war a am nag fu mu la yóbbu. booy bañ dañu la pamte daañu la mënote daañu la bëmëx kooku mooy saayiq bi. kon ñii dee ci biir bàmmeel yi dafa mel ni dañ leen di jël si ci seen kër ñi ca doon def lu bon ay policiers yu ñàng ñoo leen di jël si pamte leen kenn ku ci nekk am na policier bu ñàng mu di ab malaaka boo xam ne mu lay jël si ci sa bàmmeel jiital la kooku mooy sa saayiq. shahid bi mooy ki nga xam ne moo yor sa téere jëf te yàlla maandu na maandu goo xam ne bëggu la caa tooñ ci dara malaaka moomu moo lay wax ne la lii la dal ci bis bii de yi yaa ko teg sa bopp ndax jëf ji nga jëf moo waral tey toroxtaange bii dal la tey wala jëf ji nga doon jëf àdduna moo waral taraange bii la yàlla jox tey. kon saayiq bi mën na nekk koo xam ne yàlla da koo yebal
mu ñëw pour toroxal nit ki wala mu ñëw pour teral nit ki. shahid bi mooy ki nga xam ne mooy daanaka sa avocat bi nga xamante ni mooy lay wax ne la ay la yéwén day kii day lii ñu lay def day sa jëf la yow la ndax léeg-léegi avocat ni nit yaa yow kat wax dëgg yàlla amuloo fa mën a jaar kon jéggulul ndax peine bi ñu wàññi ko. alors suñ borom subhanahu wa taala ne wa jaat dikk dana dikk kullu nafsin bépp bakkan ëllëg yawmal xiyaam bu nit ñi dekkee maaha di ànd ak moom saa'iqun ku koy wammat di ko pamti pamtee wa shahidun nee na ak ku koy seede. ñaari malaaka yooyu ku dekk ci sa biir bàmmeel ku dekk ci bu ñu ëffee buftu ba ndax ñaari ëfa am ëf bi nit ñi di dee ak ëf bi nit ñi di dekkee bu ci nekk asrafil moo koy def su ko defee bu nit ñi dekkee nag kenn ku ne ñaari malaaka yaa ngi lay xaar ci sa bàmmeel. ñaari malaaka yooyu kenn ki dafa soxor lool wala mu baax lool ki ci des nag moom day seede rek ngir ñu xam ne yàlla du tooñ kenn ëllëg ngirub maandoom. dégg nga suñu boroom ne laqad kunta nekkoon nga yow doomu aadama bi fii xaflatin ci càggante ci àdduna min haada ci bis bii yaa nga doon nelaw nanguloo jullil yàlla ngir topp grand place yi tayeel déglu musique tabarakallahu topp waxtaanu grand place ba waxtu yàlla wi joxoo ko benn aajo joxoo ko benn fulla. lu la yàlla digal ci àdduna danga caa tayeel wala nanguwoo ko wala sax defuloo ko. am na ñoo xam ni mënoo fexe ba ñu julli ñu sëpp seen jëm mukk ci suuf tabarakallahu. am na ñoo xam ne mënoo fexe ba ñu jàng alquran. benn waaye dafa wax ne man li ma jaaxal mooy nit ñu njëkk ñi nañu bëggee woon alquran ba nga xam ne seen bët du teggeeku ci alquran dañ daan sëgg rek di jàng alquran fu ñu nar a toog di wax waxi mboo sóor ñu nga toog ubbi seen kaamil di jàng alquran ba mu ne waaw ñii day bëgg nañu alquran gaa ñu baax mu ne waaye ba ma gisee léegi portable xew nga xam ne nit day sëgg ci Facebook am wala ci tabarakallahu internet am nee na du ci sigg ay waxtu ma xam ne kon lépp ci mbëggeel rek la. kii dafa bëgg yàlla moo tax mënta siggi ci alquran di ko jàng saa su ne. kii nag moom tabarakallahu moom itam am na leneen lu mu bëgg moo tax siggi wu ca loola. kon nag ndeke affaire bi mbëggeel la kon yàlla nañu yàlla soppaloo boppam. waaw boo bëggee yàlla doo siggi mukk ci ay santaaneem yaa nga ci jàkk ja yaa nga ca daayira ya yaa nga ca alquran ja yaa nga ca koor ga tabarakallahu lépp loo xam ne rek day tax ëllëg say tiyaaba bëri yowmal xiyaam yaa nga ca. suñ borom nag ne ñooñu sàgganuñu woon waaye ñi nga xamante ni nag dañoo sàgganoon ba dee ñëw dañu dekki malaaka yi pamti pamtee leen ñoom ñooñu seenu càggante moo leen teg loolu ndax bàyyiwuñu woon xel bis bi. laqad kunta nekkoon nga fii xaflatin ci càggante min haada ci bis bile fa kachafnaa ñun yàlla nag ñoo wuññi an ka ci yow xitaaka nee na sa kiiraayu bët bii sa bët bii nga xam ne lonet yu ñuul kukk leen ci takk ba nga xamante ni mënoo gis dara wala dañ ko takk ak morso bu ñuul ba gisoo woon dara ci àdduna dara yàlla gisuloo ko dara yàlla gisuloo ko tey nag morso boobu ñu takkoon ci sa bët dindi nañu ko fa basarukal yawma sa bët bii nag tey xadiidun aji ñaw la ndax mu ngi soog a gis nag dëgg li xew. waaw mu ngi soog a gis dëgg li xew. nee na qaala daal di wax na qarinuhu nee na ka àndoon ak moom nekkoon àndaale seytaaneem ndax nit ku ne am nga seytaane bu ànd ak yow boo xam ne moo lay rafetalal lu bon pour nga def ko. lu bon loo xam ne yaa ngi ci la ko rafetalal neexal ko ci sa xol ba nga def ko kooku muy sa qarin. nit ku ne moo ko am qarin boobu nag da ngay jéem a xeex ak moom ba dominer ko. te mooy lu mu la woon ci lu bon rek nga du mooyu lu mu la woon rek nga du mooyu tabaarakallaahu soo mënul dara ci sa bopp nga daw jox sa bopp nitu yàlla mu defal la tarbiya ndax boo jegee nit ñu baax ñi sa xarin boobu dootul amati doole loolu moo indi tarbiya waaw boo amul kattan ci sa bopp pour yar sa bopp da ngay dem jox nit ku baax sa bopp
waaw wattabi sabila man anaaba ilay. su ko defee wa qaala daa di wax qarinuhu àndandoom boobu ne haada lii de maa mooy la nga xam ne atidun lu ñu xaroo la lu ma préparé woon la day fa man li ma bëggoon daal muy kii di ko nax ci àdduna di ko nax ci àdduna di ko nax ci àdduna ba dugal ko safara. loolu nag am naa ko, sama plan bi ma doon lal plan baa ngi nii tabarakallah. nee na suñ boroom ne alqiya sànni leen fii jahannama ci safaraw jahannam kulla kafaarin bépp aji weddi, képp ku di aji weddi, anidin ku di aji dëng. ña dëngoon ci àdduna te weddi sànni leen safaraw jahannama ñu lakk. ñu ne alqiya bi dafa mel ni yàlla ñaari nit ñaar lay waxal, ñaar ñooñu ñan la? ñu ne saa'iqun wa shahid bale, ndax ñaari malaaka yi nga xam ne ñoo la teeru ci sa bàmmeel ngay nit ko bon ba nga ñëwee taxaw ci ëttu atte bi yaa ngi xuloog seytaane bi rafetaloon lu bon ci yow ba nga nekkoon ca di ko def. ndax am na koo xam ne sàngara rek la bëgg, nee na du ko bàyyi, kooku seytaane xarina moo ko rafetalal. am na koo xam ne musique rek la bëgg, du ko bàyyi. waaw am benn jinne bu ñuy wax, benn seytaane bu ñuy wax xafandar, moom xarin la ci képp koo xam ne musicien nga, du la bàyyi ba nam lay dugale biir bàmmeel. moo tax ñu ne ancien musicien amul. musique moom da nga ciy nekk ba dee rek, du ñu tuub jamais. musicien bu tuub yombul. waaw dañ ciy nekk rek. xëy na nit nag dana dem ba daanu amatul pexe, waaye bu amee pexe rek dana jógaat songaat mbir mi. moo tax ngay dégg musicien bu dem ba kenn déggatu ko, waaye mu jékki-jékki rek dellu siwaat ci géew bi. tabarkàlla gis ngeen ci ñu bari ñoo xam ne dem neen ba màggat ba xubidaas, waaye daanaka ci musique la nu deyee. seen xarin boobu nag moo leen ko rafetalal. su ko defee yooyu ñuy rafetal nag yu bon yooyu nag bu ëllëgee yowmal xiyaam nag sa xarin boobu day daal di taxaw nag jàkkaarloog yow nga ne yàlla kii day moom a sànq, mu ni loolu laa bëggoon ci yow, fexe ba nga dugg safar. xuloo commencé seen diggante, yàlla ne alqiya ey yéen saa'iq ak shahid sànni leen ma képp ku dib yéeféer te bonoon te déggalu ma wala muy mooykat, dugal leen ko safara. alqiya fi jahannam kulla kaffaarin anid mannaain ka di aji tere lil xayri ci lu baax. mannaain lil xayr, mannaain lil xayr mooy képp ku lay tere lu baax. moo tax man mënuma gëm ne ku baaxee ni Sëñ Tuubaa dana tere nit ki mu julli, parce que julli gën ci yi nit di def. mannaain lil xayr. waaw moo tax nanu bàyyi di tuumaal góoru yàlla yi. waaw su ko defee suñ borom nee na képp koo xam ne da ngay tere nit mu def lu baax, nga xam ne da nga taxaw ci nit ñi ci seen buntu baax fatt ko yóbbu la di leen orienté ci mbon. waaw mu'tadin ku di aji jalgati, muribin ku di aji sikkal. dégg nga diine yàlla ji waxee mu ne diine da lay tardeel. ñooñu laa bëgg yéen saa'iq ak shahid ngeen sànnil ma leen safara, ndax yéen a leen teeru ci seeni bàmmeel, bu leen yóbbu lu dul safara. nee na coow commencé bari. suñ borom ne alladi, ki ma leen di wax nag mooy ki nga xam ne jaala dafa defoon ma allahi ànd ak yàlla ilahan, nee na beneen yàlla, aaxara beneen boo xam ne mu ngi koy jàmm. fa alqiyaahu sànni leen ko yéen ñaar ñooñu fil adaabi shadidi ca mbugal mu tar ma. qaala daal di wax moom seytaane ba di tontu nit ka. qaala daal di wax qarinuhu, nee na àndaale seytaaneem boobu nga xam ne du ko gis waaye moom moo koy gis te moo koy rafetalal yu bon yooyu. ne ko rabbana yow yàlla maa ngi lay waatal ne ma atghaytuhu, beewloowu ma ko, bonloowu ma ko, sànku ma ko, moo topp bànneexu bakkanam. walakin li fi nekkay kaana nekkoon na fii dalalin ci cànkute baidin gu dee aji sori ci pour ñu jubal ko. ndax ñi bëgg a wax ak moom sax ñemewuñ ko. am na ñoo xam ne kana ñeme daal taxaw ci ñoom naan da nga leen di waar bàyyi leen li ngeen di def. tabarkàlla am na ñoo xam ne tey taraanga bi ñu am ci musique ak ya ca topp ku ñemee taxaw naan leen bàyyi leen ko kenn sañu, ndax lu ne ñu ngi ko ciy am. su ko defee nag seytaane bi ne man dama ko doon rafetalal rek waaye moom moo doon def. waaw waa ji kat
dañ laa yee waa ji da laa yee ne la jugal gaañaa ngay nelaw mën ngaa sàcc bitig ba kooku kay rafetalal na la rek xaalis ba nag mu ngi ca comptoir ba mu ngi ca barab sàngam waaye moom fële la taxaw yow booy dajji bitig ba kay yow la ñu jàpp yow mi ñu jàpp moom doo naan kële moom a ko sant lu ci yoonam bu la ko santee nag waaw ngay tux yàmbaa ñu jàpp la kële ma ko sant pour ma moom rafetal ah yàmbaa day neexal xel day nangam ak nangam day nangam ak nangam rafetal ko ba nga gëm ne yàmbaa war na mën a defar dara ci sa dund nga commencé di ko tux mu dof loola wala boog ñu jàpp la ca tëj la ka la ko rafetalal kay moom yoonam nekku ci mu ngoog moo tax suñ boroom ne seytaane ba tontu na ne rabbana yow suñu boroom ma atghaytuhu kii day sànku ma ko bewloowu ma ko walakin li fi nekk kaana nekkoon na fii dalalin ci cànkute baidin gudi aji sori xaala daal di wax nag moom yàlla ba ko coow la sàppee ci seen xuloo ba coow la sàppe ko moom yàlla ndax àllaaxira xulooy kase la diggante sëriñ ak taalu bi tabarakallah diggante ñaar ñu àndoon te seen ànd ba jayante rek la kenn du wax sa morom dëgg yàlla lalu ko coow la yaa ma def lii yaa tax ma def lii nangam ak nangam yàlla ne xaal suñ borom wax ne laa taxtasimu ngalawaay bu leen xuloo la day fa man ndax man xaw ma xuloo man dama yiw sama barab dafay yiw xaw ma xuloo waqad qaddamtu jiitaloon naa ilaykum ci yéen bil waidi nee na ci tëkku bil waidi ci jox leen alquran lépp lu baax nekk ci lu ngeen war a jëfandikoo lépp lu bon wane naa ko ci pour ngeen moytu ko ngeen lànk maa yubaddalul qawl kenn nag du dégg nga soppi sama kaddu la day fa man wa ma ana tedeet man bi dhallaamin may aji tooñ lil abidi di ñeel sama jaam yi sama kaddu gi duma ko changé mooy lan ku def lu baax ma fay la lu baax ku def lu baax am lu baax ku def lu bon nag yaag sa lu bon nag ànd leen dugg safara lii mooy sama kaddu moom laa wax ci alquran wax naa ko dimb jeex na maa yubaddalul qawlu ladayya wa ma ana bi dhallaamin lil abid seet leen nag malaaka yi leen di seede yor seeni dossier seet leen fu ma leen ci tooñee ngeen wax ma man yàlla du ma tooñ sama jàmm tabarakallah wallahi bu ñu tooñoon itam mënuñ ci dara waaw ndax amuñu tribunal buñ ko mën a kalaamee waaye nag baaxam maandoom tax na du tooñ kenn nee na yow ma bis la boo xam ne naqulu daañu wax ñun yàlla li jahannama ñeel safaraw jahannama ne ko halim talati safara ndax fees nga sa côté yu yaatu yi ma réservé woon ndax fees na safara daal di tontu yàlla wa taqulu safara ne yàlla hal min mazid ndax amuloo loo ma mën a dolli am ñu ne hal min mazid mu ne ko yàlla fees naa ndax danga ma bëgg a dolli leneen loo fi dolli kay da ngay rokkas rek rokkas moo tax safara day fees ba ñi mujjee dugg dañ leen di rokkas waaye àjjana nag moom minorité fay nekk ñu néew a fay nekk moo tax waa àjjana dañuy am chance parce que ku dugg safara amoon nga kër aljana kër yooyu nag ña dugg àjjana ñoo koy donn waaw day mel ni rek tabarakallahu milliardaire boo xamante ni dafa amoon fukki doom juróom ya gaañu lu jiitu moom muy gaañu léegi juróom yi ca des nag moom saa bu dee moom milliardaire ba juróom yi mujj yi nga xam ne ñoo koy doon ñooy jëlaale cëri juróom ña dee noonu la kon ñi dugg safara ñooñu amoon nañu cër àjjana amoon nañ fa kër mais seeni kër nag duñ ko tëj noonu kon ñi dugg àjjana ñoo koy doon boole ko ci seen alal suñ borom nag waxul benn yoon ne safara àjjana day fees daf ne safara mooy fees moo tax suñ borom ne bis la boo xam ne daañu wax safaraw jahannama halim talati ndax fees nga wa taqulu mu wax moom safara ni hal min mazid ndax dafa am leneen loo war a dolli man kat fees naa de am nañu ko firee noonu su ko defee nag yàlla di rokkas nag am ñu ne yàlla dafa laaj àjjana ne ko safara ndax fees nga mu ne ko ndax amuloo leneen loo ma war a dolli ndax sama wàll yi nga ma réserver yaatu na te am nañu fa xaj nee na loolu mooy li yàlla xarool waa safara ñi nga xam ne gëmuñu waaw ñi nga xamante ni nag tabarakallahu gëm nañu yàlla ñoom la yàlla war a waxtaanal fii tabarakallahu muy waa aljanna
suñ borom ne wa uzlifati ñu jege sil nag aljannatu àjjana lil muttaqina ñeel ña ragaloon yàlla te ñu jàppee leen ay baadoo la tabarakallahu marginaliser leen fii faale wuñ leen ci dara boole wuñ leen ci dara tabarakallahu maa ngi dégg biig waa yaanamaar yi di ko wax tabarakallahu maa ngi dégg kooku ñuy tuddee Fou Malade damaa xamul tur bi nag waaye bëgguma ko waxe wooye ci surnom tabarakallah waaw Malal Taal tabarakallahu moom Malal Taal mu baax moomu moo wax lu am solo waaw Malal Taal wax na lu am solo nee na li xew Sénégal léegi jaaxal na ma nee na ndax ñi ci kaso bi ñu bàyyi leen fa tabarakallahu ngir xamuñu seen ndey xamuñu seen baay amuñu ndombal tànk waaw génnee nañu génnee diw tudd nañu bari tudd nay sëriñ tudd na ay nit ñoo xamante ni ay musiciens leen tudd na ñoo xamante ni tabarkal ay journalistes lañu ne ñoo ñëpp génnee nañu leen léegi nag ñi nga xam ne ay kumba amul ndey leen ñu bàyyi leen ca kaso ba loolu lu daw yaram la alors su ko defee nag loolu lu jar a bàyyi xel la ci réew mi ndax su borom lépp lu ñu àtte dana ko àttewaat te ki ñu tooñ ci kaso bi bu ëllëgee yomal xiyaam na muñ bu ëllëgee yomal xiyaam yàlla dana ko delloo tooñ ga waaw moo tax jullit bu ñu tëj ci kaso bi te fekk dañ la tooñ muñal tabaarakallaahu bu fekkee woyof mbubbu tabaarakalla gàtt loxo tabaarakalla kenn xamul say mbokk tax tuuma rek bàyyi la ci kaso bi muñal fàtte nañu say mbir na la leer ne fàtte woon nañu Yuusufa alayhi salaam ci kaso tabaarakalla fàtte woon nañ ko ci kaso te muy yonent di nit ku baax mu toog muñ fa waaye ba mu génnee yàlla teral na ko ñett fa duggandoo woon ñaar fa duggandoo woon ak moom kenn ki dafa génn ñu rey ko ki ci des dafa am ba mu génnee place bu yemamaay la am waaye moom nag yàgg ga mu yàgg ca kaso ba bu mu génnee yàlla dogal na def na ko yonent ba noppi itam jox na ko ndombal tànk lu am doole moo tax kullu taxiirin fii xayr na ngeen muñ yéen ñi ci kaso bi te fekk dañ leen tooñ fekk itam wax dëgg yàlla amu leen daraja juñ leen génnee na ngeen muñ nee na suñ borom subhaanahu wa taala kaso bi nga xam ne mooy kasom bu bon bi mooy kaso bii ñu tudd mooy safara yal nañu ci yàlla musal kon nag képp koo xam ne muñ na ci àdduna ragal yàlla muñ nattu yi ko yàlla teg bu ëllëgee ci ñu baax ñii yàlla di jegeñal àjjana tabarakallahu ca lay bokk suñ borom ne wa uzlifatil jannatu wa uzlifati jegeleef na aljannatu àjjana lil muttaqiina ñeel ña ragal yàlla nee na àjjana sax xayra baidin nekkul di aji sori nee na ñu ragal yàlla ñooñu nee na dafa mel ni bi ñuy àtte jaam yi nee na ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla dañ ci buntu àjjana leen doon àtte nga xam ne ñu ngi leen di àtte waaye ñu ngay xool àjjana di ko gis tabarakallah suñ borom naan leen haada lii de ma tuwaaduuna mooy la ñu leen digoon ne daañu leen ko jox ci julli ya ngeen daan def koor yi azaka yi tabarakallahu ci jàng alquran yi ngeen daan def saraxa yi dox mbokk yi ngeen daan def matal wëllëre waaw loolu la ñu digoon li kulli awaabin ñeel bépp dellaakoon ci yàlla xafidin ko di aji sàmm nee na man jëmm ja nga xam ne xasiya ragaloon na arrahmaana yàlla bil xaybi ci fàddu wa jaate mu ñëw fii ci àllaaxira bi qalbin ak xol munibin ba di aji dellu ci boroomam suñ boroom li mu bëgg mooy koo xam ne sàmm na xolam bi dindi ci jikko yu bon yi dellu ci boroomam képp koo xam ne bi ngay génn àdduna fekk na sa xol set nee na la leer ne teraanga jooju yàlla teg doo ci mucc te dang ci am malaaka yi naan leen udxuluha dugg leen aljana bi salaamin ak jàmm zalika nee na dugg googu dégg nga yowmul xuluudi mooy bisu béel ci taraanga ak i bànneex yoo xam ne dootul dañati dee amul dund ba faw la dund gu dul am feebar du am naqar du am dara lahum dana leen ñeel
maa yashaa'uuna lépp loo xam ne bëgg nañu ko fiihaa ci àjjana ja suñ borom ne wala day naa amaat nañu sax mazidun leneen luñ leen di dolli te mooy lan danaa leen feeñu ak sama jëm ak sama taar nga xam ne sama jëm ak sama taar moo dàq aljanna wala day naa mazid nee na wa kam ahlak naa nee na kam bi nag kam xabariya la kam xabariya la kam xabariya nag mooy ak kam istifhamiya dafa am